dégg ngeen noonu dégg ngeen Abdou nu mu ko waxee match bi daanaka jeex na sama naataango ba ma dendal di Abdou match bi daa mel ni jeex na kon dugal gagné. Grand sœur Amara Ngogo dugal na bii bu rëy waaw ba léegi li amoon rek raté gagné dugal égalisé moom moo fi nekk waaw ñu xoolaat ASC Jant bi moom moo war a dóoraat ni ñu xool day raté wala day dugal waaw ba tey bii amagul gars yi daa mel ni dañoo mën a finaalu nag waa Jant bi gars yi koy affolé non gars yi mu mel ni coow li dafa jóg tension dafa monté parce que waa ji dafa waroon dóor ba pare au lieu mu dóor bal bi du li bal bi ci àll bi ah waaw loolu doy na waar waaw numéro 14 boobu moom moo waroon dóor mais dafa mujj am coow. Ndiaye Amane Ndiaye Papaw yow Babacar moom kay yàq nañ dara xewul ñàkk ngeen fay la waaye nday Seydou ngir yàlla ban responsable laay gis fii woy ma fi yéen da ngeen ñàkk fayda dëkk bi ah. sa boy ñoo tooñ de. loolu moo fi. parce que boy bi dem boy doon ñu def ko nii ñoo di ko pour ñu ko xëccale. dëkk bi yëpp benn lañ yéen ngeen bëgg a ne fi indi suwaat fi xeex yéen da ngeen ñàkk fayda quoi ah. yow la Ibrahima dëkk bi benn la waaw bu ñu indi fi histoire footballu ñoo beneen dëkk ñun ñu ni nen la ngeen nekk fii di xeex lii nii lii du gàcce lii nii ci dëkk boo xam ne benn la.